Sénégal pays de liberté Macky Sall leen pousse dem leen dóor askan wi des officiers yoo xam ne dañu am courage ñoom fit di guerre di reyante di ñu daw mérite leur galon Macky Sall bi nga xam c'est un civil tapet la jaay na Sénégal ñu ànd ak moom noot askan wi logique sa lâche waruñu ko def officier bu ko defit boo liggéey nga war a dàq rajo la Ousmane Sonko dañu am courage bépp officier de la gendarmerie wala armée bu am pour ànd ak di deal ak Macky Sall boo liggéey dañuy jugé pour haute trahison ñuy jugé Macky Sall pour haute trahison ces officiers là yi nga xam ne ànd ak Macky Sall noot askan wi ils seront jugés demain pour haute trahison waruñu def noonu ànd ak Macky Sall noot askan wi pour l'intérêt de la France yëpp c'est pour l'intérêt de la France y a des gens yoo xam ne ils roulent pour la France ni France di recruter des certains marabouts France mi ngi recruter certains marabouts ici yoo xam ne parle mais quand ils parlent c'est pour défendre l'intérêt de la France noonu la amee des certains officiers certains Sénégal yoo xam ne ils roulent pour la France Sénégal ñu am fit am seen courage défendre seen dëkk pour libérer ce pays là. Je ne suis pas de Sonko nag je suis militant du PDS bari je reste fidèle au PDS parce que jusqu'à présent au PDS mais je dis que liy dëkk bi liy dëgg mooy suñu dëkk dañu ko war récupérer am suñu indépendance tous ces traîtres là ñu raxas leen y a que deux camps c'est ce qu'ils veulent que Sénégal progresse ak ceux qui veulent maintenir le Sénégal dans la domination française y a rek des officiers yoo xam ni ñu ngi si biir c'est comme des traîtres yoo xam ne dañuy changer ay parti dem noonu la amee na Sénégal am seen courage taxaw défendre Ousmane Sonko ak Karim Wade ñëpp défendre seen dëkk bi ñoo ko moom France moomu ko Macky Sall valet français yi la loolu lu leer la français xam nañu Macky Sall bu jéexee fii rek Sénégal day am indépendance libéré wu nañu am fit bis bu ñu ko laal ñëpp ne ba ci système dégagé ñu génn réew mi abal ñu Sénégal ordre illégal nga koy appliqué c'est une honte yow un officier prêter serment di guerre doo amoo doo munoo daw tu préfères mourir ngay daw ñoo jox ay ordre illégal nga koy appliqué ma ordre des ordres nga bañal loo koy appliqué ordre illégal boo ko appliqué moom bu fekkee ne fi nekk son chef pour son intérêt personnel ngeen bañ bu leen ko def libérer votre pays Sénégal moo leen di fay Macky Sall fayu leen suñu impôt dañ leen di fay da ngeen di jàng am seen diplôme mérité ko vous faites partie des meilleurs du Sénégal bu leen nangu boobu ñu leen marqué di leen manipuler bañ leen bu kenn benn officier nangu Macky Sall di ko manipuler yéen a ko dàq jàng fuuf ëpp ko fit da ngeen di guerre amu leen courage yéen doo leen daw mukk un soldat bu dawee ñu jugé ko pour haute trahison un soldat asma un officier dafa war a xam boppam officier na xam boppam am dignité am mais tax ay politiciens dañ manipuler si affaire salté ngeen di ko nangu juridique sa lâche bu kenn nangu officier bañ leen jëngu leen si Macky Sall jëngu leen